ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. mais président lan nga wax. waaw Papa Ali. directeur. petit mot rek. directeur waaw dafa ndànk rek. bu ngeen yëngatu ma wax nit. da ngay gore. dëgg la gore bi mooy. dañ ma fal DG RTS. Wally Seck ñëw seet si ma. coow li ngeen déggoon yëpp dara amul ci. dëgg la mu ne ma grand bi yow amoo droit échoué. dëgg la te ñun dañuy jàpp ci sa mbir. dëgg la ba mu baax. dëgg la mu ñëw tëgg soo leen fàttali ko première soirée. tabaski bu RTS. boobu ba léegi nag mu jàpp RTS comme këram. dëgg la loolu lay dëgg. dëgg la papa comme këram ñëw fa def fa émission. def fa leneen ak leneen. mu xewle ñun ñëpp ñu bokk génération man grand frère am la. mais lim ma ji ma warloo moom tamit fay ko ko. moo tax tey jii mu jaral ma. guddi gi ma taal sama oto bopp personnellement. ñëw fekk ko en répétition. fekk ko muy xool seenam. ma ñaanal ko yàlla. dëgg la ci li mu jëm. mu réussir ci. parce que réussite bu Wally Seck. bu ko kenn xoolee ay wéy moom rek la. c'est la ambassadeur la pour Sénégal. ambassadeur la fépp mu dem drapeau Sénégal lay yëkkati. kon ñun dañoo am obligation pour jàppale ko mu réussir. moo taxoon mu jaral ma tey jii ma bàyyi li may def ñëw seet si ko dooleel ko encouragé ko. pour ci li mu jëm nii yàlla may ko ci ndam. est-ce que mën nañu jàpp ni samedi di nga teew en tant que directeur. loolu yàlla rek ko xam. parce que dama ne am na àjjuma. am na samedi. loolu yëpp ay dog la te dañoo may responsabilité également. mais li ci am solo. mooy j'ai tenu à venir aujourd'hui pour lui témoigner. mais président lan nga wax. waaw Papa Ali. directeur. petit mot rek. directeur waaw dafa ndànk rek. bu ngeen yëngatu ma wax nit. da ngay gore. dëgg la gore bi mooy. dañ ma fal DG RTS. Wally Seck ñëw seet si ma. coow li ngeen déggoon yëpp dara amul ci. dëgg la mu ne ma grand bi yow amoo droit échoué. dëgg la te ñun dañuy jàpp ci sa mbir. dëgg la ba mu baax. dëgg la mu ñëw tëgg soo leen fàttali ko première soirée. tabaski bu RTS. boobu ba léegi nag mu jàpp RTS comme këram. dëgg la
loolu lay dëgg comme këram ñëw fa def fa émission def fa leneen ak leneen mu xewle ñun ñëpp ñu bokk génération man grand frère am la mais lim ma ji ma warloo moom tamit fay ko moo tax tey jii mu jaral ma guddi gi ma taal sama oto bopp personnellement ñëw fekk ko en répétition fekk ko muy xool seenam ma ñaanal ko yàlla ci li mu jëm mu réussir parce que réussite u Wally Seck bu ko kenn xoolee ay wéy moom rek la c'est la ambassadeur la pour Sénégal ambassadeur fépp mu dem drapeau Sénégal lay yëkkati kon ñun dañoo am obligation pour jàppale ko mu réussir moo taxoon mu jaral ma tey jii ma bàyyi li may def ñëw seet si ko dooleel ko encouragé ko pour ci li mu jëm nii yàlla may ko ci tax est-ce que mën nañu jàpp ni samedi di nga teew en tant que directeur loolu yàlla rek ko xam parce que dama ne am na àjjuma am na samedi loolu yëpp ay dog la te dañoo may responsabilité également mais li ci am solo mooy j'ai tenu à venir aujourd'hui pour lui témoigner mon soutien parce que moo ma ko ji ba ma ko jiyee nag dama warloog moom bu nekkee ci wàllu gor la fay ko mooy di waaw xam nga ba ma ko defee coow li dafa bari waaw mais coow li bari na waaye yàlla atte nañu ci diggante bi ndax xam nga lu tax armée bi ba ñu defee opération delloo njukkal pour les militaires invalides dañoo jël Wally Seck ambassadeur mu ñëw dëggal leen gratuitement lépp lu fa génn ci xaalis mu jël ko delloowaat ko ci armée bi mooy le 31 décembre donc ba ma ko doon jël man daanaka kon juumuma woon donc li ma koy taxoon mu jël mooy am na lu ñu bëggoon parce que nit dafa war a épurer son cœur am loo xam ne un esprit de dépassement loolu nag man ci loolu lay dox mooy lan ci jàmm lay dox ci ubbi RTS pour tout le monde ci fexe ba RTS nekk télévision culturelle pour tous les artistes man ci loolu lay dox ku ma fekkul ci loolu nag wala di wax ci leneen man aw ma ci problème man ci li ma nekk ci laa nekk dëgg la merci beaucoup merci waaw samedi incha allah dina ñëw ci kàttanu yàlla bu baax am aale ndeysaan fii aale lu ñu fi gis mooy un modeste directeur ndax directeur RTS ku ne xam na RTS nu mu mel di rajo télévision nationale déplacé wu taal otom ñëw ba fii nga xam ne mooy CICES fekk si doomam raxam Wally Seck yemul kan si ambassadeur bi dafa ñëw soutenir ko comme ñoom ñaar yàgg nañu dafa la ñaan na ci ko ànd ak ndeysaan moo woowaat daa mel ni Ndiaye Rambo wax ak moom ci wàllu Ballago Seck sama rakk la sama rakk yàlla na la yàlla sàmm ay pap mu woon a génn